أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Xaadimu Rasuul alhamdulillahil karim buur yàlla rekk a jareem ak mbar ma Seyxinal Xadim ki yeesal diiney xarnu bi may dellu ñaan ci sibtul Xadim Seex Muntaxa ka jëreem yal na fi yàgg ba dégg maam moo jiite mboolem xarnu bi Ibnul Basiir yaay Xaliim yaa xam te xàmmee doo moroom yaa jaraway na yaay Xaliim yaa jaraway ci xarnu bi kay sibtu jaaramaale yem Ibnul Basiir doo moroom sabaaya raw kulu alim wóor nañu woon ci xarnu bi nan ñaan ci Seydil Muntaxa te Mbàkke yaay boroom tuxaa yokku la soppu day taxa lu gis tiis ci xarnu bi Cheikh Muhammadul Muntaxa yàllaay borom kun fa yokkoon mboolem ñi la fi jiitu woon doonu nga mbóot yanu yoroon yàggala jiite xarnu bi ak taalube ma jërëyeem sibtul Xadim la feese moom key sibtu Xaadimul Xadim jiitu nga mboolem xarnu bi la wet ak yaatu yaa ko jogoo tabeeg muñ yaa ko sangoo yaa mën a boot te yaa jagoo daaray julleeti xarnu bi université bi nga finaal ak guy Masalik Sénégal Masalik yaa ko bi fii Sénégal yaari may ci xarnu bi Cheikh Muhammadul Muntaxa feeñal nga Cheikh Muntaxa turwane woon fa barsaxa yaa doon numbar xaqa tuqa yéemaat nga gaayi xarnu bi usul maam nga yeesalaat kuñ fa julee nga tàbbi xaat firdawsi yaa nu noppalaat baaxe nga gaayi xarnu bi mboolem murid yi nan dellu ñaan ci barke maamam lanu ñaan Xaadimu Rasuul noo ngi dagaan Cheikh Muntaxa sax ci xarnu bi Cheikh Mamadul Muntaxa yaa bari jom tërëy ndam rafeti jëf yow ku la xam du dëkkaleeka raasi kem sopp nga Bambam xarnu bi juróom-ñetteelub xalifa taral nga Maam Jaara xad wafa sibtu Xaadimal Mustafa yeesal mureeti xarnu bi Cheikh Muntaxa Ibnul Basiir yaa leeralaat bi teeki biir yaare yi may Mbàkke sa mboor arafat na yiiral xarnu bi mboolem jullit yi déglu leen te ñaan ci Yàlla kullahin dundam gi wéy di wéy basiin daj fépp fii ci xarnu bi yaa ne xaway sibtul Xadim Cheikh Muntaxa amoo moroom
ñaanal ci yàlla sa boroom mu may nu kun ci xarnu bi ñaanal ci Tuuba ay rapport kon ni siit ami saxaar yuy daw di wër di ami gaar di teer fu soob waa xarnu bi ci biir Tuuba naam ay wataraay di wër ci Tuuba nga lawaay na ñëw te nun nan ko fekke waay di sant noog waa xarnu bi Seex Muntaxaay boroomi xaas loo ñaan ci yàlla mu ne jaas fasaasa ñépp ne xalaas lii maslaam ci xarnu bi cay Mbàkke ñaanal Sénégal na ay dem ñu am alal gaasa ki or lii nga dajeel ak pétrole ci xarnu bi doonay basiiran wa nasiir cay Mbàkke yaa ko doon leer amoo moroom bi teeki biir sa cant dañ na xarnu bi nawet di yàlla na sedd lool lu ñu fi bay na bari lool daj fépp mboolem Sénégal nuy sant nag ci xarnu bi cay Mbàkke balla na nga ñaan aar Sénégal ba ñépp naan xeewal li daj ba wala ngaan baawaan di war waa xarnu bi yaa mën a boote yaay xaliim yaa xam te xamee doo moroom mboole murid yi yépp a ngi yéem lewet gi waar na xarnu bi salli ala alxaaji al amin nan sant yàlla ku layin te sant xayrul alamin ak sunu bambam xarnu bi barke boobu